sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax noo ngi leen di siyaare bu baax di leen balwaq tey balaq ñëpp di sant yàlla bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci barab bi nga xam ne lenn la ci waañi sëriñ bi mbaa dali sëriñ bi fii di waa Saxaadatu Daarayni di waa Grand Diourbel njiit la toog nii di sëriñ Saliou Ka di waxtaan ak yéen maa ngi sant yàlla bu baax nag di sant sëriñ bi bu baax a baax sëriñ Abdourahmane Mbacke di ñaan di ko ñaan bu baax a baax itam yàlla may ko wér yàlla kàttanal ko te li maamam di séddale bu ko ci kenn ëppale ci barke bi Sëriñ Tuubaa sant nañ bu baax tey jii bi ngeen ñëwee fekk suñu fi ak suñu njaboot yëpp noo ngi nii boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ayu bisa ngi nii ñu bokk kook bokk yëpp kenn desul góor jigéen mag ndaw ñëpp kenn ku nekk rek lam am lépp mu taaru lam am lépp te mën a ñëw ci kër sëñ bi rek indi na ko boole kook nag di saytu ñi nga xam ne li gënal sëñ bi ñoo ko am mooy njàngam alquran mi yàlla dogal na sunu daayira bi ba lii tàmbali ba nëga ni ñi fiy jàng si alquran ñëpp ñun ñoo leen di saytu ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen joxe xéewal dalal leen di laltaayal sax ay kaamil bala noo si ñun itam nga xam ne bu nag see dañ koy boole lim bañ am ak bi nu am boole lépp daal di jébbal sëriñ bi kon nag loolu mooy liggéeyu daara ji boole ko képp gan goo xam ne jóge na biir Grand Diourbel gépp aussi fii rek dañuy wax quartier Thierno Kandji ñëpp buñ sañoon buñ ñëwee ñun ñii ñoo leen di dalal loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax bi ñu koy def ba nga ni mi ngi gën a taw feexe mi ngi gën a jëm kanam bon nag donc cay sant yàlla di sant sëriñ bi nga xam ne ak mbaaxam ak tedd ngaam ak darajaam ak yërmandeem moo tax ba ñu attan loolu ndax loolu lu diis la ci ñun waaye nag def na ba lépp woyof na tooy Mbàkke Bàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax dañu ko ànd na suñu bokki taalibe yi daara ji am lu mu doone ci sëñ Mbàkke Madina mooy njàng xasida daanaka ñi fi jàngkati xasida yu bari génn na fi sëñ Xaarim Cuun fii la génne sëñ Fallou Ndiaye fii la génne sëriñ Pape Diouf mi ngi fi am na sëñ Fallou Diouf mi ngi fi ñoo ñëpp di ñuy tudd ci njàngum xasida te ci même daayira bi leen génnee fii lañu génne ñoom ñëpp kon nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax xam naa dañuy jox suñu Pape Diouf mi sax mu bind ñu ci lu gàtt rek ñu ñam ko barkeeloo ko ndax loolu ñu ci wax suñ noppee daal di yeggale daal di tëj incha allah bisimilah sëñ fi diini aw fi diini wal ajanibi wa jumlatil ixwaani min aqaaribi fi diini aw fi diini wal ajanibi falyakun isnan wa daaban ya samaat tawallani wala takini li ahad waram jami al muslimina abada wasalliyan wasalliman sarmada ala muhammadin wasilatin laka waliya husnan khitami hindaka ala muhammadin wasilatin laka waliya husnan khitami hindaka barke borom bu baax gis nga ko noonu mu ko mënee itam bu nu woon keneen noonu la koy defee ba mbooloo mi daanaka lu ci bare loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax bokk na ci itam loolu man ko fi mu ne ñooy dalal jàngkat yi itam nooy yor programme njàng mi itam loolu yëpp ci ñun ñii la wekku waaye loolu yëpp nag sedd na yoof na tooy ndax baaxu sëriñ bi ak jàppale gum ñu ci jàppale kon nag ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp rawatina Madina TV ñu koy sant bu baax at mu jot ñu ànd ko moom ci liggéey bi daan ko gunge ci dal yëpp ba fi ne nii ñoo ngi ci sant bu baax mel na ni ren jii ñu ngi ci fukki waañ ak ñett at mu jot day mel ni benn da ca yokk wala ñaar kon nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare sunuy kàddu yu jëkk tamit mooy ñaan yàlla ak yonent bi
Serigne Touba mi nga xam ne bis bii day bis ci kenn ci njabootam muy Serigne Abdourahmane bu Serigne Mbacké Madina ñu ñëwoon fii tey ci bisam bu tedd ci Daaru Rahman nekk nii itam ci daara ji nga xam ne lépp sëñ bi daara ji lekk ko ñor moo waraloon bis bi tey mu di ko màggal Serigne Mbacké Madina bokki taalibe yëpp daje fi di ñaanal xalif général de Mouride Serigne Mountakha ak xalif Daaru Khoudoss Serigne Cheikh Bombali ak rakkam ji taxawaayam rafet lool mooy sëñ Ibrahima Ñaamar bu Serigne Mbacké Madina léegi la fi jóge kon wane na ne bis bi ñi ko séq fonk nañu ko kon nag li ñuy ñaan mooy dañ koy tënk rek taxawaay bi yàlla na ko yàgg a jiite te ñun taalibe ñu di ko ànd ak moom yéen itam seen taxawaay ci bis bii ñi ngi ñaan la ngeen bëgg yéen a ko xam parce que kenn ku ne yaa xam la nga bëgg li ngeen bëgg itam ak fa ngeen bëgg a yegg yàlla na leen fi yàlla yeggale waaw ñoom daal taxawaayu sëñ bi yëpp mooy fonk daara ji sëriñ mi it mooy njiitul daara ji sëriñ Mbacké Thiam sëñ bi doyloo ko lool moom it mu nekk ku am jom sëñ bi itam jàppe ko nam ko war a jàppe xam ni kenn la ci njaboot bi ndax moom mii sëñ Mbacké Madina lañ ko tudde Madina la juloo fa la yaroo kon sëñ bi teg ko ci wetam ñu di ko ñaanal taxawaayam yàgg kon nag man mii di magam moo waral témoignage yi ma jël ko di ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg yàlla na wér yéen ñi fi daje itam yàlla ngeen fi yàgg a daje ci bis bi te yàlla guddalu fanam wérali cëram jërë ngeen jëf loolu rek mooy taxawaay bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal kenn ku nekk ci turam ak santam di ñaan Serigne Abdourahmane Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér màggal gi nag comme nii la mu ngi mel ni dara Serigne Touba nag ndawut waaye ci saayir lu ndaw lañ ko commencé woon bon gis ngeen ko nii ni mu mel léegi waañ bi nga gis nii mooy fi ngeen jóge nii moom ren la fi ñëw seet naa fi ñetti waañ yoo xam ne sosu nañ fi léegi itam ay wanag yoo xam ne mbokk taalibe bi yëpp ñoo ko fi defoon ba léegi xëy na des naa pare sax waaye mënees na cee jëfandikoo ñii yëpp ngay gis nii dañ ñëw pour jàppale ñu ci liggéey bi mu mel ni alhamdulilah rabbil alamin sant nañu yàlla bu baax a baax sant leen yéen itam di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaan itam alhamdulilah rabbil alamin màggal gi sëñ Abdourahmane yàgg koo def ñu yàgg ko fay fekk yéen itam ngeen yàgg ñu fay fekk kontaan nañ bu baax a baax loo xam ne maanaam ab gàtt lañ ko jëkke woon booy buñ demee ba ay nag ak gileem sant la tubaarkalla alhamdulilah kon ñu tënk ko foofu rek ndax comme ñëpp dañ cee bëgg a jot ñi ngay gis ñëpp ay mbokk jullit lañu kii sama mag la ñoo bokk ndey ak baay kii sama baay noonu la demee daal kon nag ñu ngi sant bu baax a di leen gërëm di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen yàgg fee ñëw te yàgg ñu fi fekk ci barkatu rasul karim barke Sëñ Abdourahmane asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen dalal di santaat bu baax ci seen teewaay fii di leen mosawu coono ci yoon yi ñun la waa daayira xidmatul xadim Touba Ndiayène bu Kazu bu sëñ Fallou ci njiital sëñ Abdourahmane Mbacké mu sëriñ Mbacké Madina ñu teewoon fii tey nag ci ndaam ci bësam bu tedd bi muy defar waajuram di ko màggal ñu féete woon fii doon dal waa Njaaram di jàpp ci liggéey bi ci waañ bi fii ci Daaru Rahman liggéey bi nag yokku la rek waañ mag ba mu ngi fee mais nag yoonu sëñ Touba tànk kanam la amul tànk ginnaaw lii waañ bu ñu sof la rek yokk dooley màggal gi ngir gan gu fi ñëw rek mun a xéwlu mooy tax a yokk waañ yi bañ ko sosee xawoon naa métti mais fu mu toll nii wax dëgg yàlla yomb na xéwal yi yokku nañ ba yeneen waañ yi sosuwaat nañ ci kon bés bi day gën di yokk waaye deltuwut ginnaaw kon nag dañuy dellu sëñ Tuubaa waxoon sama bés amul tànk ginnaaw tànk kanam la am lépp nag di ndimbalu sëriñ bi di ki neexe àndal ki nga xam ne dalaa teete ci liggéey loo am jaamoo ko yàlla fonk say waajur doy loo am rek doy loo ko waaw wax dëgg yàlla ci loolu la ñuy dund waañ bi looloo ko sos suñu ñàkk la ñuy dajale lu ñu am rek buñ defee li ñuy def ci waañ bu mag bi ba pare addiya yu ñu fay joxe lu ñu dese ci as tuut rek ñu ñëw sof ko fi yokkaat seen doole loolu moo tax ñu sof waañ bi du beru du dara waaye bëgg xéwali gën a yaatu rek ndax ku màggal moom da ngay wax bernde te bernde moom foog doyut ba des rek daanaka day xaw a cëkk te yoon Sëñ Tuubaa moom def naa ne jur gi sax dañ cee war a bokk da ngay bernde gan yi ba mu des nga jox jur gi Sëñ Tuubaa moom fu mu ndajeem am rek loolu dafay am moo taxoon daal ñu sos waañ bi
comme ni ma ko waxee rek ci sëñ bi moom ku ànd ak moom rek def naa boo xoolee ci moom yow di nga yaru di nga yeete di nga muñ di nga doylu ndax fii bu ko neexoon lu nekk fekk ko fi kon ñun ndaw ñi nañ xool ci sëriñ bi moom lu nekk mun na ko am te teewu dafa toog rek di xaar kon am ndaw warta yàkkamti boo yàkkamte rek da nga yàqule nan dal bu baax te xool suñu sëriñ ñun moom am na sëriñ bu mot sëriñ waaw moom kenn du ko dégg ci lu mu warta nekk kon ñun ndaw ñi nan góorgóorlu te xam ne àdduna deesu ko waaxu dañ koy xaar ndànk waaw buñ ko xaaree def naa lépp dina sotti mais moom munoo jóg a jóg bëgg a am lépp yoonu Sëñ Tuubaa nag même ñu ko toppoon tàmbalema bi daa métti yónent bi ñu ko toppoon tàmbalema bi daa métti kon nag boo dee ndaw nga xëy ne lépp day sotti soo yéexee mun ngaa dugg ci yoon waxaan ni daanaka dëpp bi du yomb kon nan xoolaat sëriñ bi te topp sëriñ bi déglu ndigal bàyyi tere di santaat bu baax suñuy jëriñ di bàyyi daam ku neex a ànd ak moo ñu tette wax dëgg yàlla moo ñu yar ci lii coono benn amuñu ko ci lépp moo ko yenu lu ñu mën ak lu ñu mënut bu ñu amee bu ñu amut moom mooy taxaw def ko wax dëgg yàlla Baye Tafa Ndiaye mi nekk ci rakkam ak Baye Góora suñu ginnaaw Baye Gere Dieng jàppale ko bu baax a baax wax dëgg yàlla ñun tiituñu dara ndax bu ñu geesoo gis Baye Daam rek ak Baye Tafa rek suñu xel day dal wax dëgg yàlla ñun ndaw ñu moom amul lu ñu ti ndax am na royuwaay waaw di kontaan bu baax di siyaar nag jëwriñ yëpp bu ñu tuddee sëñ Mamour Gueye rek tudd na ñëpp ak sëñ Saliou Ka wax dëgg yàlla sant na leen bu baax seen taxawaay ci bés bi rafet na kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax ñu leen sant di leen gërëm jërëjëf. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko